barke borom tuuba wasiyatu niswaani wa kulli gaafilin min assubaani min muusa alkalim xaadimul qadiimi alayhi wa ala jamiihi muridiina assaadiqiin abadan akbaru ridwaanu min allaahi taala albaaxi alqadiim nafa'ana allaahu bihi wa nafa'a jamiil muslimiin xasiidatun li aaxiri zamaani ngir jàjj bañ ku roy ña jëm niiraani sammaytuha wasiyatu niswaani wa kulli gaafilin min assubaani xam naa du tax sax ndaw ñi bon ñi waaru waaye du tee may waare ngir gànnaaru ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba sallallahu taala alayhi wa sallam a'uudu billahi min asheytaani irrajimi bismillahi irrahmani irrahimi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama a'uudu billahi min asheytaani wa kulli kaa'idin min annasraani a'uudu billahi min asheytaani wa kulli kaa'idin min annasraani wa kulli xaasidin min aljiiraani wa kulli kaabidin min alazmaani wa kulli jaa'irin min alxilmaani anil hudaa wal ilmi linnasraani yéen gaa yi maa ngi deeti sant yàlla tey muslu lépp lu xaram du yilla alhamdulillahi rabbil aalamiin naa sant rabbal arsi julli ci lamiin te muslu yiñ xewal ci sun bii xarnu ngir fàtte nañ Seex Bàmba ak maam Cerno góor ak jigéen ñépp a nga jëm Ndakaaru ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru di wuti xaalis ak woroomi métier fàtte borom diine te fàtte gàcce ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa métier bis ba duñ la jàlle Seex Bàmba noon na jamonoy beleesa lu juddu gannaawam di roy Iblisa muy góor la muy jigéen la war nay tuubi ci sun borom te naa ko tuubi ruubi nguur ki ci tuubul abadan ba faatu du texe duñ ko ram mu dootul yaatu ngir ku ci tuubul abadan ba faatu du texe duñ ko ram mu dootul yaatu tubtu ilallaahi walir rasuuli man réccu naa lépp balañ maa suuli moo tax ma jóg di way di waaree dénke ngir xarnu bii xéewal yi man naa sànke samaytuha wasiyatan niswaani wa kulli gaabilin min asubbaani xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru waaye du tee may waare ngir gànnaaru ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba sëriñ ma marja moo ma wayloo way wi di laaj soloy jigéen ña xaw ma lay wi kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw bañ xam ne bëgg naa lu baax a néew ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tàbbi tool borom mu naa la mbéw mbéw kuruur ci lislaami sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji saa bu ngeen déggee mu wax baatub alxaaji rek alxaaji Muhammadul Faadal la ci jublu dana leer ci biir téere bi kuruur ci lislaami sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji njëm góor la njëm jigéen la maa lay xiiru matt la bëw la ba ca Fuuta Tooro aazanallaahu jigéen juy mànni ci rek lees ak beer di ànd ak banni aazanallaahu jigéen juy mànni ci rek lees ak beer di ànd ak banni suy naan ci beer bay bëgg a jóg ne làcc jëhën na maa ngi koy xaaru moo raw sàcc aazanallaahu jigéeni garbu kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu góor ñaak jigéen ña ñépp lay caaxaan loo te ku mu wéetal bëgg laa saay-saay loo góor gu dëgganteeg moom i tànk yàqule ku lekk aw ñamam xisaab ja teq la góor gu ko wattuwul da ngeen dem naari yawmal qiyaamati du ngeen fa jaari Seex Bàmba noon na soxna faati kuura waxal borom méteel ya nañ tuub góor ya seen naa méteel yu bari fin niiraani ku wattuwul góor ña du dem jinaani mu ne ko ndax seenoo waroo mi kaala ngir di ko kekkantoo di xiili xaala mu ne ko koo fas yéen ci doomi aadama waroom meteel yaa ko dugal jahannama la dale aadama ba fii ci duniyaa mbir yu fi xew jigéen a dem bon bon yaa yonneen ya ak saxaaba yaak labdaar ya wali yaak booleem ña fentoon ngir ya lu ma sa xew ci seen diggante ñooma kenn mënu leen te lu yàqu ñooma pexem jigéen a raw pexem seytaane yàllaa ko wax ci alquran giñ naa ne pexem jigéen a raw pexem seytaane yàllaa ko wax ci alquran giñ naa ne qaala allahu taala inna kayda kunna azimun inna kayda seytaani kaana da'ifan yow mii di sàkku dénk ngir yonnen ba ci yoonu diine ji ci yoonu Bamba danaa la dénk tey saa bopp ak bépp saadiq bu ma jox ab nopp xamuma dara fil asmaani jànguma la wël duma fóorey saani waaye danaa la wax la yonnen bëggoon ak la mu bañ ci alquran da jekkun wa ma ateekumu rasuulu fa xuzoo wa ma naheekum anhu fantahoo nuzoo ataamuroona naasa bil birri la wax kuy digle war naa njëkke boppam soog a wax qaala allahu taala ataamuroona naasa bil birri wa tansawna anfusakum ilal aaya
ma njëkk laa wax waxi Seexi Bamba soog laa waxal lañ yónni woon yónneen ba ma njëkk laa wax waxi Seexi Bamba soog laa waxal lañ yónni woon yónneen ba laa taqrabu zina walal muqaddamat li waji baaqin xooroho muazzamat wajtani bil xultata wal mubashara li ajnabiyatin ma al munazara innal ajaniba ladal awtaani wa ghayriha abainu shaytaani ijal tazawujan makaana qurbi li ajnabiyatin tafus bil qurbi naayil ajaniba rumit tazawuja aw jamminan sabrakatun falngi waja li ma la wax munawiru sudóori ca la ko wax moo tax ma faf ko doore ma wala fal ko ndax ku déggul yaaram xam la mu wax ngir Bàmba rekk ay yaaram bul jege kuy njaaloo te bul nobante bul laale bul xoolante bul fóonante bul jaxasoo ku la lewul bul bombo dawal bu baax sori ko ak lam-lamboo mbaalu ko mooy ngeen ànd dem niiraana kenn dootu leen mën a dugal jinaana jigéen dafay pétt ngeluf saytaane moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani moo tax mën naa la sori leen te dawa daw tey dëkke muñ ba yàlla jox la ku la lew déglul ma dellu wax la lay cosaani lii lépp mooy minar rahmaani danaa la wax la dele woon ca sunu maam Adama ak Hawa nga xam ne nooy jaam danaa la wax la dale woon ca sunu maam Adama ak Hawa nga xam ne nooy jaam bel ca la njëkkoon Adama ak Iblisa ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu suusa ngir yàlla sàkkoon na lu mat juróom-ñaar ci xeeti Adama ci dunyaa ji ñu dikk fii jaamu balaa yebal ñeneen mu mat juróom-ñaari junni at ak leneen ba muy juróom-ñaar ku ne tudd Adama lii la hadis wax ci xibaari Adama mi maami rasulullahi la mujj yónni si ci suuf lillahi te ba ko buur yàlla di yónni àddina fekkoon na ay jinne la dénk àddina jinne ya sax nañ fi lu mat ay junni fees dell àddina ba dunyaay sànni keroog ba yàllay bëgg a bind Adama ngi darajey njool Makkatal Mukarrama keroog ba yàllay bëgg a bind Adama ngi darajey njool Makkatal Mukarrama la yónni Jibriilu wa Mikaa'ilu kazaaka Asraafiilu Asraa'ilu ñu ànd ñëw fi suuf jëmmeeloo asamaaw yeneenti xibla yi di leer ñépp ne waaw ñu tibb mooti suuf ya yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw fekkoon na suuf jooy loola ngir yërëm nu ba gaaña delloo asamaaw tawat nu buur yàlla dellu yónni Asraa'ilu mu deqi suuf yët ko mu dal di kiinu keroog la Asraa'ilu yóbbu tën ba buur yàlla fab ruuga tabax ca ban ba bisub keroog la yàlla def Asraa'il muy malakul mawti fa yàlla nanu béel mu dellu leen yebal ñu del si duniyaa rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa jinne daw ba génn mbooleem duniyaa tàbbi ca géej yéeg ca doj yaak duniyaa moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma malaaka yaa leen dóor ba weesu mbéex ma ñu jàpp cab xaleel bu ndaw bu taaru ab xeeg la booba ca gannaaw Ndakaaru malaaka yaa ko jàpp ënni asamaaw wan ko malaakay asamaaw ñépp ne waaw yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sàbbaal te di ko yóbbuloo ci seeni axwaal malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba te di ko sàbballoo mu jaamu rabba bam fa amee ay ati at mu fesare xel may xalam góor ak jigéen muy kër-këri malaaka yey sàbbi di junniy sàbbaal mu ñëw xawee ku juutu leen di gàmbaal malaaka yépp daldi faatu foofa mu des fa moom dongu keroog mu bóof fa malaaka suy gis awra daldi faatu moo tax ba koy sangu du wax du yaatu malaaka suy gis awra daldi faatu moo tax ba koy sangu du wax du yaatu keroog la Jibril dem fa Rabbul Arsi xibaar ko mbir ma yàlla daal koy forcé ne ko demal wut jumburéy ca naari ñoo ko ca pay ma kon mu biir jur naari ba mu ñëwee fekk mu faf xawee ko malaaka yaa ko roof ca pay ma soob ko bisub keroog la daldi biir ngir sawara ba doom ja juddooy góor kilee di saqara malaaka yaa ko tudde woon Asaasil bisub keroog du gaaw a gis Asraa'il ndegam jigéen a mën a def lii asamaaw yàlla ak malaaka yépp teew ku ne waaw lu ne jigéen dana ko def ci suuf si yàlla ak sëriñ si di ko gis muy noose ñu teg ca ay fan lay ja daldi faatu malaaka yaa ko yar mu dollee yaatu muy dem diggante malakoot ak mulku diggante kursi yoog aras mu xam ko suufi juróom yaar asamaaw juróom yaar foo sebre su jot na fa mas na faa jaar ba yàlla wax Jibriilu ak malaaka ya nañu ko def ñiit muy dogal seen atte ya ñu fal ko ñiit muy atte mulkook malakoot balaa dara am yàlla wax ko mu tiit keroog ba buur yàlla tënee maam Adama ñeent fukki fan la am di ban fawqa sama mu def ca ruux naa usjudoo li Adama fa sajadoo ibliisu naa lank na ma mu def ca ruux naa usjudoo li Adama fa sajadoo ibliisu naa lank na ma malaaka yépp ne nërëm ca Adama dal di sujjóot leer ak rasuulu nit na ma
guddi keroog gis na la buur santaane am ku ko bañ ñu naa ko yaay seytaane ba ñuy sujjóot muy seet ba xam kuy kooka ndekete mooma yàlla rey loo ruuga yàlla nga naa ko yow Azaasiil yaa rëy lu la teree sujjóot ndaxam danaa la rey mu naa ko man xalaxtanii min naari te moom banit laa summatul mangaari mu naa ko man xalaxtanii min naari te moom banit laa summatul mangaari Seex Bamba ne xalaxtanii min nóori la jublu woon làmmiñ wa wax lam doore Seex Bamba ne xalaxtanii min nóori la jublu woon làmmiñ wa wax lam doore keroog la soppi tur wa tudde Iblis mooy waaju naa ko yërmaneem faf di waliis bisub keroog la yàlla génne Iblis ne ko demal yàqu la topp dooloos Iblisu jinneey nday ja baay bay naaru moo tax mu bañ aadama bañ muxtaaru keroog la tàmmulee fexeel maam aadama ak doomi aadama ya jëm jahannama yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani bur yàlla keroog ba mu bindee maam aadama malaaka yaa ngi ko yedd moom fawqa sama malaaka yaa ngi ko naa fu nii sàbbaale ngir ñoom dañuy tuur damm tey diggaale yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul kun fa yëkkoonu dog naa dellu ne leen ba ma amee amagu leen maa leen amal ba ma xamee xamagu leen inni ya ahlamu la wax malaaka ya dolli ca maa laa ta'lamuuna laaya ya yàlla ne leen kon nag danaa leen laaji tur su ngeen xamee baatin ba yey ma duma mbër malaaka yaak aadama yéen laa koy laaj ku ko ci xam mooy def xalifa di waaj ay tur la fi sama ak yu ne ci suuf ak mulku ak ca malakoot móot laa ca roof buur yàlla daldi indi mbooleem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya daldi xamal aadama mbooleem tur ya saahir sa ak baatin ba am ca mbir ya saahir sa ak baatin ba yàlla déey ko aadama léppi bañ malaaka yey ko réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf mbaa asamaaw bay talaxul dajale leen ñoom ñépp ak maam aadama laaj leen xibaar ya tur ya lëmboo fi sama ñu naa ko subhaanaka laa ilma lanaa ca alxuraan ba teg ca maa allamtanaa mu daldi laaj aadama mbooleem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya aadama wax ko yépp settee mbir ya malaaka yépp yi dégg buurab buur ya yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan xeetam bi ñoo may fardi ngir darajey muhammadur rasuulu salaa alayhi laahu moom laa wóolu moo tax ma roof leer ak rasuulillaahi ca maam ja muy nit ba ca moom lillaahi moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam lu mën a dem ba ko ca moo xam mbiri jaam léegi yàlla lañ doon yedd sàkkaa mi néef amaana kuy yedde ni man tey xaru néef ilayhi tubtu tawbatan nasuha wa jël lisaani fi rida fasiha malaaka yépp daldi tuub lillaahi aadama def xalifatan lillaahi keroog la mboolem luy malaayika di tuub di réccu lañ doon yedde yàlla la ko soob yàlla ne leen dem leen ca suuf tabax fa baytal ilaahi sama néeg ma ñëw fa mooy kàmbatallaahi ca réewum màkka doom aadama fay asi junni rakka keroog la yàlla rëdduloo jibriilu baytal xaram malaaka yey jëmmeenu malaaka yépp ñëw ku dul Asraayil moom su ñëwoon àdduna farru yàlla xool xisa ba gudd na ma wax la aadama ak waaju bon jafañu aw fawqa sama keroog la iblis àndanoog malaaka tàbbi ca aljanna di wër hunaaka jaan moo ko loog tàbbal ca biir aljanna muy nëbbu yàlla ak malaakay janna muy wër di wër ba gis Hawa ak aadama di fen di giñ bañ génn aljanna sama buur yàlla daldi ne ko génnal yàkku la toppay tàbbi naari laggal buur yàlla sànni ko mu ñëw ci duniyaa mu wàcc màkkata di yéeg ca doj yaa malaaka moomee yàlla def ko muy jaan ngir moo logoon iblis ba yóbbu ko jinaan iblis a dellu yóbbu jaan fa xaaru kuntam rasulullahi ndax mu xaaru ne ko nga xaaru fi ne xayral xalqi moo tax ñu bind aadama ak luy ñoqi bis bu bawa màkka ba jëm Madina màttu ko buusul ma ko bañ ne deena moo tax ba ñool màkka fanaanee xaaru jaan màkk Baabakar di buusuy xaaru ma dellu wax la nag diggante aadama ak sunu maam Hawa la xew ca xidama tut laa la cay mosal ne seeni jaar-jaar xajul ci way wi te jigéen day bàkkaar bu dul ko nag yàlla ak pexem seytaane ak bañ wujjëg jigéen nu sax jinaan yi kon aadama ak Hawa nga fi jinaan yi nu faf sa soo foofa bilaa niiraan yi bur yàlla def leen a dugal jinaana ne leen bu kenn mooy di dem niiraana yéen ñaara moom aljanna ak seen doom ya ci darajey rasuulu ak maamam ya yéen a ko moom lépp lu dul garab gi bu leen ko laal bu leen jegeñ këram gi iblis a ñëw rambaaja Hawa ak aadama ne ko sa wujja moom garab gi wóor na ma fekkoon na aadama di wër aljanna iblis gannaawu ko di fen ba sonn ba awa mos garab ga daal koy sàkk leel ko aadama mu daal koy lekk ba mu demee bay bëgg a wan lu doom ya yàlla yebal jibrilu wax ko mbir ya
ne ko ba aadama wannee doomam ya ma far sa tur muqarrabiin ak jëf ya mu dikk bés fut ga ba loola génn mu dellu nag xawaa ba loola senn looloo waral góor amu xoor ca fut ga jigéen di yor dammi mbërëg baset ga keroog la leen buur yàlla indi duniyaa ñu ànd noog seytaane ak yu bon yaa yaram mi neen lañ indi xaali duniyaa xobi garab ya lañu lëmmoo yëf yaa aadama wàcc na fa réewum jiddaa maam xawa wàcc asmaan ni jaddaa tuub nañu ay at jooye jooy ba sonn réeroo nañuy at doxa dox ba génn doom aadamaa ngi ànd noog juróom yaar ngir xam ne naari kër ya day juróom yaar cër ya juróom yaar ñoo di jur gay ruuri nooy sar di bay sàmm ak juróom buñ ruuri su boyalee ñu réer ko jëm niiraana su boyalut ñu ànd dem jinaana ku yeew ta sàmm dem jinaana nen wuti gétt wuti buum subhaana addis ba nee góor yetti yëf la war a aar ñooy kilifay juróom ga ñoo bari tafaar bëtam ba ak biiram ba ak pëyam ma su leen mënee wattu juróom ga neex ma góor yetti yaay yi ñoo di bopp géttam suñu demul jur ga du dem mu am ndam jigéen de yetti yëf la war di sàmm ñoo yetti laamam ya mu yor ne namm jigéen de yetti yëf la war di sàmm ñoo yetti laamam ya mu yor ne nemm làmmeñ wa ak loxoom ya ak lëfam ko su leen mënee wattu ñu ful ko fal ko jigéen ju ndaw yilee di bopp géttam suñu mayul cër ya ca des ami ngërëm jigéen ju ndaw yilee di bopp géttam suñu mayul cër ya ca des ami ngërëm ji wax la yàlla yebe woon maam aadama ak maam xawaa ak ngir yërëm doo aadama lii lépp nag dëngu jigéen ak piir ma moo ko waral moo tax mu jàdd ngir ma moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujju te dëngeen nit faar mooy donoom bul sàcc maam xawa fiir gaa tax ñu génne aadama aljanna indi ko ci duniyaa wóor na ma jigéen a tax aadama ñëw ci duniyaa ba jur fi nag ñeent fukki doom ca biir yaa ñaar fukki biir la xawa ëmmal aadama bu nekk seex góor ak jigéen naa jël ma jigéen ma nee su ko jubbanti bam jub da ngay cosaanam loo ko waar waari du jub la ko waral ca aadama ak xawaa la woon aadama rekk am te waa amuloon addis ba ne ba yàlla binnee aadama ma nga sosoo ci ban kama taqaddama maam aadama ne yàlla yow mi bind kun ba amuma ndey amuma baay wét naa fi kon sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa ca am ay doom ba man caa yónni bur yàlla daldi ne ko tëddal jaaxaan mu tëdd fam nelaw te lii duy caaxaan jibrilu ñëw xotti wetuk nday joor ga te yeewuwul roccil ko faar gu ndaw ga soppi ko nit buur yàlla def ca ruuxam def ca jigéen kun fa yëkkoonu moo am aadama daldi yeewu daldi xoole gis Hawa dal koy bëgg laal ti sooli buur yàlla daldi wax yu xaat jibrilu ne ko balaa laal Hawa baa ñuy booloo na julli fukki yoon ca xayrul xalqi moo tax mu bind leen ci kun bil xaqi aadama julli ci rasulullahi salaa wasallama bila tanaahi boobee la door a sañ a xool Hawa a te moo di faar gu ndaw ga woon waraa a moo tax jigéen balaa nga koo laal san ko loolaay canuk aadama yoon leen jël ko ku warta takkoo sooy dawal di daanu sa fas di wéy nga faatu wéy niiraanu cosaan li lee tax ba jigéen day dëng ngir ku jubbanti faar mu dam mu lang faarit la war ci moom ne bokk ci wet mbaa lu ko mooy ñu saab ko yàpp muy xet jigéen wetuk boroom këram lay bokk wala mu faf alaku mbaa mu yàqu dëng ga nekkoon ca xadim ca aadama moom lañu rocci roof ko Hawa xidama moo tax ba yàlla yónniwul jenn jigéen ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen jenn jigéen mësul la def ab yónneen lu ndayi Muusa ak Maryama amoon kon jenn jigéen mësul la gis Jibriilu lu ndayi Muusa ak Maryama ñoo kiinu buur yàlla góor lay yónni muy jubbanti ku jub te mat ndaw mooy rëyëb lijjanti amma jamiul anbiyaa war rusul faqakadun minal uloofi yaa rajul wa adadu rusulin jiimun summa yaa ba'dahuma mahmalu sinin fanga yaa wa adadu rusuli jiimun summa yaa ba'dahuma mahmalu sinin fanga yaa Seex Bamba ne téeméeri junneeg nit buur yàlla yónni na ko ak ñeneent téeméeri junneeg nit baatu nit mooy ñaar fukk ñeneent mooy ñeent Seex Bamba ne téeméeri junneeg nit buur yàlla yónni na ko ak ñeneent diggante aadama ak rasulullahi salaa wasallama bila tanaahi maam aadamaay awwalul anbiyaa yi ñool makka mooy xaatimul anbiyaa yi ñool makka mooy sababu kulli nasami moo tax ñu bind ñépp moom ak aadami moo ñëkk a ñëw te mujj a ñëw ci duniyaa bu dul ko nag moom kenn du ñëw fii duniyaa la lee di saahir sa li leey baatin ba dikk ak rasulullahi duniyaa yen ba diggante aadama ak rasulullahi mën na juróom ñaari junniy at saahi addis ba sax teg na ca ñeenti téeméer ngir xiile xaala ja tofal ca fanweer addis ba sax teg na ñeneenti téeméer ngir xiile xaala ja tofal ca fanweer
diggante maam aadama ak tuufaana junni bi at la kenn mësta gaana diggante nooxun ak kalaamullaahi man na juróom ñeneenti téeméer saahi diggante muusa may kalaamullaahi ba jamonoy daawuda indallaahi hadis ba ne man na juróomi téeméer bale hadis ne na tofal na fanweer diggante daawuda ba xarnum isa junni la ak téeméeri at ci siisa diggante isa ak rasulullaahi man na juróom benn téeméer billaahi hadis ba teg ñaar fukki at ca loola ne yàlla moo ko xam du xaala xiila ma wax la at ya mursaliina yoddu noon teñ ànd noog jigéen ña ñaa baax ñele bon maam sunu aadama junni at la fi am moom la ko yàlla àbbaloon mu sog a dem mu dog juróom benn fukk ak juróom ya yokkal ko daawuda ca fan waag may ya yow ma alastu la ko may muhammada ñool makka bañ ne ko mayal daawuda soxlawu maa yàgg ci duniya abada man dama fi rom mu diwee jëm abada jigéen a tax aadama ñëw ci duniya mu dib kasom ne kon jinaaney kër ya jigéen a tax aadama ñëw ci duniya ba jur fi nag ñeent fukki doom ca kunya jigéen a tax xaabil a ren ni hëbil moo ñëkk a rey nit ngir jigéen cay xaabil moo ñëkk a rey nit ñëkk a jooyloo baayam moo ñëkk a naan moo ñëkk a wàcc baayam moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole la xaabil nga jëm jahannama jigéen a tax aadama jooy lu mati weer rong nga ñu suuf ak asamaaw jant ak weer nit ak jinne ak malaaka ñépp yi jaale haabil di jooyle aadama ka yaale maam sunu aadama ngi jooy di marsiyaal doomam ja haabil réew ma mépp di ko jaal taxayyarat bi laa doxin din la waxoon moo ñëkk a marsiye ci dunyaa la xewoon xatala xaabil haabilan axaafu ku rey sa doomi baay ba dem fallaaxu lii lépp day jigéen ak saytaane ne kon mu dëkk fawu fil jinaani lii lépp day jigéen ak saytaane ne kon mu dëkk fawu fil jinaani maam xawa fiir gaa tax ñu génne aadama aljanna andi ko ci duniyaa bir na ma moo tax jigéen mu ne su koo teree fiir bañ wujj ak dëngay donoom te foora foor jigéen a tax haaroota ak maaroota mënatuñoo dem asamaaw dañoo të jigéen a tax mënatuñoo yéeg asamaaw buur yàlla suqi seeni laaf dootuñu naaw te xam ne dañ daanaaw ba woo ca asamaaw wàcc fi suuf di àtte mbir ya ni ñanaaw jigéen a leen neexale boppam fa këram ca suuf si baab bi la ñu àtteel koy mbiram bisub keroog lañ tàbbi kàmm ak sawara mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara saxaar sa jollee àdduna ak niiraani ca seen wakkan ya juutu lay fanaani ma wax la nooxin la mu am ci duniyaa soxnaa ma tax tuufaan alak way bon yaa nooxin junniy at la amoon ci duniyaa yu teg juróom fukk di foot bon bon yaa nooxin junniy at la amoon ci duniyaa yu teg juróom fukk di foot bon bon yaa waaxi la taay soxnaam sa daara mbaaje xarnoom ba ndox mu teey mu dem lëmbaaje moo tax ba taaw ba lànq weddi baayam duggul ca gaal ga daldi ànd ak yaayam ëkkëb xorom lañ soppi ndey ja foofa mu daldi seey doomam jalap ñu deefa fekkoon na baayam naa ko irkab maana mu lànk dab yéefar ya moo tax lab naa moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole la ak ñile nga dem jahannama ma wax la tey maam sunu ibrahima lam dunne at ba toj xëram bahima bam fi ñëwee dundoon na ñaari téeméer yu manqué woon juróomi at daa toji xeer ngir moo tabax kaxbata rabbin naasi moo soxna yaag doom ya amul waswaasi piiram jigéen na tax ba ibrahima dem bàyyi hajarata makka ak réew ma mu toog fa moom dong ba ismaila judd fa faf dëkk fa am jibrila te saarataa ko tere ibrahima ngir piir ma moo ne ko du dem ca réew ma moo tax ba saara tey sëtam di nasaraan hajara tey sëtam di xayru adnaan isxaaqa taawam ba dundoon na téeméer yu teg juróom ñett fukkam moo am mbuur rakam ja ismaila am na téeméer tegal na fanweer ak juróom yaar soog a réer yanqooba dundoon na ci duniyaa téeméer yu teg juróom fukk te xool na soog a réer jigéen na tax balaama alku bay bëw ka masalil kalbi la yàlla wax xëw te xam ne daana dem fanaani diiwaan xaalim la woon mujj na alkuy yalwaan jigéen na tax biir sii sa tàbbi naari te xam ne daana dem haras di waare yusufa doomi sayidi yanqooba dundoon na téeméer ak fukk ak lëf booba taaram ba moo taxoon jigéen dogi loxoom xotti séram kalaame kook seeni borom jigéen na tax yusufa dem cib jéng dem kaso am cay atte mus la jeng yàlla ne lawla an raa burhana kon sax mu mooy yàlla baraw seytaana xaala lawla an raa burhana rabbihi kadhalika li nasrifa anhu su'a wal fahsa'u innahu min ibadina al mukhlisina bul fàtte inna kayda kunna màgg na moo tax pexem jigéen réyam nga ëpp na kenn mënu koo tëlut ku yàlla dimbali yusufa yàlla ko musal moo dàmmale imraatul azizi may zaliqa moo tax mu jéngu ko ba tëj ko miixa
imraatul aziza mi saliqa moo tax mu jéngu ko ba tëj ko miixa gannaaw ga dencaat na ko moo rëy ak may yàlla ko may ay may fegal ko ay moy Muusaa kalaamullaahi am na téeméer ak nitti at ak yettu loolu moo wóor Muusaa kalaamullaahi am na téeméer ak nitti at ak yettu loolu moo wóor di yàlla nag buur yàlla tuuri Siina ñeent fukki fan gisul mi neef sore naa jigéen a tax Qaaroon a duural Muusaa ba alku fawu abadan folleeku saa pexem jigéen a tax mu jiñ ko njaaloo te xam ne Muusaay sëriñam du njaaloo Daawuda mee Aadama yokkoon at yaa am na juróom-ñaar fukk génn duniyaa su yokkuloon fan wa mu gaaw a faatu du jur Suleymaan ay mayam du yaatu jigéen a tax Daawuda dencoon téeméer bu manqué benn boole ñépp ñuy reer jigéen a tax Daawuda dencoon téeméer bu manqué benn boole ñépp ñuy reer jigéen a tax Daawuda xër bay jeng ba nangu soxna taalubeem moo tàng Xaabilatoo taaru ba xañ ko jàmm mu xëy ko nag mu jël borom ne jumm li man Suleymaan dundoon na téeméer yu teg juróom ñett fukkam jinne ya riir Haajarataa ko faaru bintu say doom mu fab ko jël te tuubagul te boo du yoon ñeent fukki fan am na ko def baadoolo addina kenn moomu ko muy wëndeenu jigéen ja yor jaarom ba def nguuram nga seytaane sàccaat ko yoraat nguuram nga lépp pexem jigéen a ak seytaane ne Aadama ak Xawaa ba woo jinaani Zakariya mag la ne am na téeméer te taxu koo màggat ba teg ca fanweer doom jaa di Yaxya la mu am ci duniyaa juróom ñeneen fukk ak juróom mooy at yaa jigéen a tax mañ noonu laa la daa say mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay jigéen a tax mañ noonu lay laa daa say mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay jigéen a tax mañ noonu lay laa daa say mel ni ku jinne jàpp daa def kay kay te xam ne moo dax na way ci arabi luxa yi yépp moo ko taalif arabi Salma ko génne réew ma këf ko ñuy wéy di dëbbe muy aawook jigéen gi mën a way Soxay bu am na ñetti junni ci at ngir móot ya ak yoneen ya daani leen fat jigéen a tax mu mën a làq Muusaa may ko Safoora doom ja yor ko Aysa ba mu am juróom yetti atam ci réew ma mu boole kook doom ja mu njibbi réew ma waxi jigéen ak pexe maa ngi soog a baax moo tax pexem baayam ba lum jiite mu baax moo tax jigéen fu mu am te juuyoog baayam du mën a barkeel muy wolof muy yaaram moo tax jigéen fu mu aw te juuyoog baayam du mën a barkeel muy wolof muy yaaram Saalihu dundoon na ci duniyaa téeméer yu teg juróom ñett fukkam mu soog a réer pexem jigéen a rey gëléem ak Saalihu jàngal wasam si kon nga daal di kaalaxo ku daara doon goro di kennal goro ya amuñu ndox muñ naan keroog fa kër ya ñu wax ko néeg la ne gëléem ak yonnen moo aya ndox mi tey amuñ ci man-man keroog la néeg la daal di cor siisam ya gëléem ga daanu sedd guy yëg cër ya bisub keroog la mer ba naa fadam dama mësu la mer ba wax ko doomi aadama Sayidina Hóodin amoon na téeméer yu teg juróom ñaar fukk boolay soog a réer Sayidina Lootin amoon na téeméer yu teg juróom fukk ak juróom la door a réer pexem jigéen na tax ñu woo Jibriilu ak ñamu daa àndal ne Mikaa'ilu ñu ñëw këram wëlbati suuf si réew ma ña féete woon kaw féete suuf ca kéew ma aaliyaha saafilaha la yàlla wax booleek doj ak taw bu tàng buy baax soxna si Loot su mën a weddi yàlla su tudd waa mi la te tey mooy yàlla mooy boole gan ñu góor ña ak jigéen ña ñu mel ni bàyyi ma ya ak ñu bon ña moo tax ba yàlla këpp suuf si réew ma alek jigéen ña góor ña niilal mbóot ma moo tax ba yàlla këpp suuf si réew ma alek jigéen ña ak góor ña niilal mbóot ma Sayidina Isa dundoon na fanweer ak yetti at wéy asamaaw ma ngay riir dana ñëwaat àddina am juróom yaar Mahdi yu ak Masiih Dajjaal la fay xaar ca yooya at ngay gis jigéen ju alku joo xam ne kenn dootu ko fab ba yor ko tegal nabiyuna rasuulu ahmadu salaa wa sallama alayhi samadu ñi ñëpp kat ci darajey rasuulu la ñu ñëwee ba mu ñëwee lañ suulu ñi ñëpp kat ci darajey rasuulu la ñu kawee ba mu ñëwee lañ suulu am na juróom benn fukkam ak yett ñu naa dundal mu xëy ne mottu ne yàlla xet waa ngoogu maa ngi tukki batale naa la ak ñoom ba bañ may fekki wéy naa ca bar sàq jaari lii yi naa fanaani firdawsi fa xoorul iina yàlla ne man dootuma yónni kenn gannaaw rasulullahi maa fii kenn maa fii ne tey ngir maa fi nekkoon démb maa fii ne ëllëg si birin maay dàmme daldi ne laa nabiyya ba'dal Mustafa tey benn yónneen dootu am du fii du faa fekkoon na doom aadama yi dencante di jël ku leen sopp te lu leen sopp atte yónneen yi seen ngir yépp daldi man suux ngiram rasulillahi seddenik suux déglul ma wax la lëf ci gën gi yónneen ba mu ñëwee duniyaa la yàlla soppoon doom aadama xeetu rasulullahi ñoo gën malaaka ak jinne neel billahi moo tax ba yàlla naa bi rabbi naasi
ak malikin naasi ilaahin naasi yonent su fekkoon dafa def malaaka kon yàlla day wax malikil malaika yonent su bokkuloon ci xeetu naasi kon ñépp dem sawara ngir xam naasi yonent su bokkuloon ci xeetu naasi kon ñépp dem sawara ngir xam naasi yonent su mujjuloon a ñëw yonent ya kon lan bi yaa law li yaa du doona ya yonent ya dañ daa denc lim bu leen soob ak nit ku leen soob daal di def lu leen soob doomi ndey ak sa doomi baay wala sa yaay wala sa doom wala nga jël soxna si baay wala nga jël sa goro booleeg doomam wala sa soxnas doom wala jigéenam ca jamonoy Muusa kalaamullaahi la loola man suux def xaram billaahi ba Mustafa ñëwee la yàlla wàcce ci alquran ne loolu doy na gàcce laa tankixoo ak xurriman alaykumoo ca sóoratul nisaa yi muy kumoo kumoo laa tankixoo laa tunkixoo bokkeewuñu ca sóoratul laxwaani ngir yelloowuñu ngir mu'miniin ak mu'minaati sëy nañu te musrikiin ak musrikaati sëy nañu te mu'miniin ak musrikaati duñu sëy te musrikiin ak mu'minaati duñu sëy ba tañu tuubee lu ko mooy xaraam na ci xeetu njol Makka amoon na wéy na as gor su sëy ci ngàllo moo gën muy sëy ci ceddo looloy alquran bu leen sëy yàlla nga naa leen wala abdun moominu xayrun bu leen sëy ak i ceddo ngir wano jaam ak jigéen ak ceddo seeni jiime si jiina ak jahannama jahimi jaam ak jigéen ak ceddo seeni jiime si jiina ak jahannama ak jahimi kuy déglu seen ndigal di ànd nanoog ñoom di wéy ci seen pexe da ngeen jaari jahim soo ko gëmul yëral ma Fatxul Mannaan ca laa ko gis jawaabi Abdurrahmaan njol Makka ak xeet wee waral lislaami ba mu amagul diine amul casaami diine yahud ak nasaraan ma joosa ak ña fi daa jaamuy xëram ca suusa ñoo fi ne woon njëkkas rasulullaahi ba mu ñëwee diine yaneen billaahi yàllaa ne inna diina indallaahi islaamu fil quraani tublillaahi te diine joofu aw judul lislaamu doo dem ca yàlla loo ko jaamu-jaamu ba Mustafa ñëwee ba am ñeent fukki at lañ door a julli door a woor ba yile at lislaam taxaw temm ñu wax ko la dagan ak la xaraam ci xeet wi teñ bay la wéyoon la njëkk loolu kenn daawul julli sàkkaa di woor téere ya ñoo daa jàlle tawreetuha qad ihtawaaha muusa injiiluha qad ihtawaaha hiisa summa hawaa zabooruha daawuudu kamahtawaa furqaanaha almahmuudu bamba ko wax jant samul ak baada du ko teree palamtu bambaay waada yàlla wasal furqaanu jox jibriilu mu def ko ay laaya di jox rasuulu lu am mu wax ko la ca war ci diine ak la warul ci xeet yi moom du cuune fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaat ak muslimaatun muminaatun qaanitaat ak taa'ibaatun aabidaatun saa'ihaat yàlla ko tànnal Mustafa xeet wi di caat jigéen a tax waa kër rasuulullaahi geraw rasuulullaahi neel billaahi toog na këram ay fan gisul waa kër ga ngir piir ma ak pexe ma am fa kër ga bisub keroog la yàlla wax jibriilu ne ko waxal jigéenu kër rasuulu ne leen jigéen ñi lay dëkk ak rasuulu buñ kerewee njol Makka maa ko wóolu mbooleem jigéen ñëwoon ca doomi aadami ba ca Quraysin ba ca doomi haasimi xadiijatoo ca njëkk a gëm rasuulu moo njëkk a jébbulu ci moom ngir wóolu moo ko sarax boppam rasuulu yor ko mu am ca ay doom mu sahid mu rob ko xadiijatun min baadi arbaina nakahaha min umriha sinina xadiijatun ñeent fukki at la booba njol Makka nit ak juróom la booba ñaar fukk ak juróom xadiijatun ñeent fukki at la booba njol Makka nit ak juróom la booba teewul ku doon maam sunu Ibrahima xadiijatooy sa yaay defar na réew ma maariyatoo doon yaayi Ibrahima moom la amoon cib taara wóor na réew ma njol Makka boole woon na fukk ak benn ci ndigalal jibriilu daawul tànn moo tax ba kenn du roy rasuulullaahi ngir la mu sañ kenn du ko sañ billaahi bu kenn yor soxnaas rasuulullaahi gannaaw rasuulullaahi duuna laahi an tankihoo aswaajahu min ba'dihi la yàlla wax xeetam bi bul ko weddihi soxnaas rasuulullaahi fil islaami ñooy ndayi xeetu Mustafa bul raame ma wax la nag ña muuru gën ji yonnen bis ba mu faatoo góor ña ñépp wànnen fukki fan ak ñaar la ci weeru gàmmu di altineem jëm fi dikkoon di rammu Xafsatu doomi Umarul Faaruqu Aysatun moom Babakar Siddiqu ak Zeynaboog Maymunatoog Safiya Juwayri yaag Ramlatu Hindun soppe ya ak zawjatun kenn mësu caa xëy buuru juróom ñenent ñi leen ñoo ko muuru salla alayhi rabbuna kamastafa wa alihi ma sihaabil xunafa njol Makka daana wax ne buñ ma toppanoo ngir man damay rab mu jigéen di jëlanoo hadis ne man saharani sabantoho dellu ne man saartoho asfaho mooy ku gorom léeg man danaa ko ramm ci yaari wàllam ba fa seen ngir sàmm moo tax gorom léeg gaa yu baax yi baax na wali ak sërif ya doon na maana
ñol Makka daana wax ne maa mën góor ñee bu ñu ma roy ci jikko yi nañ ràññee muy tab ga ak njàmbaar ga ak bañ yéefar ak kasatul jimaa yi doy na tiitër tabe garab la ma nga sax aljanna waa ngaa sa tiim àddina tab ya yéeg na way tabe yaa ca yéeg di dem jinaani te may këlee ni teeru mag ridwaani nay ak garab la ma nga sax ca sawara waa ngaa sa tiim àddina doy na kasara way nay ya ñoo ca yéeg di dem niiraani du ma tinooti maalikun niiraani jàmbaar ga ak bañ ga mu bañ yéefar ya yàlla ak malaaka koy notal noonam ya wa maara ayta islamaytaay seere sa keroog Badar saanam waray na suri sa bu leen ko roy ci kasratul jimaa'i mbaa kasratul nisaa'i min rubaa'i ngir yor na fukk ak benn fi zawjaati ci ndigalal jibriilu duñ wëmpante guddi gu ñëw mu am ca wenn waxtu mu dem gisee ñépp ba kenn du ñaxtu la ko waral yàlla yebal jibriilu jox ko lu koy may doole bis buy booloo jibriil la ñëw yokk la ak ridwaanu ne ko nga reer ca añ ca dootoo daanu jibriil la yor njaq la moog ridwaanu ne ko nga reer ca añ ca dootoo daanu mooy ñamu aljanna waxoorul xiini toggoon di xaar ñool Makka ak ñooñ diine ñool Makka moo ko masa mos ci duniyaa ci doomi aadama muful kàttan yaa moo tax ñu rof ko kàttanal ñeen fukki góor guddi gu ñëw muy yaale mel ni doomi buur kenn du ko roy ci dara ci xeeti xar baax abadan mbaa sirra ku mën a yor kenn na denc benn te yitte woo sàtt ya mbaa muy sonn ku mën a yor kenn nga dem di ñaareel defoo la ngir ya digle booba yaateel ku mën a yor ñaar ne balaw di ñetteel mbaa muy ñeneenteel booba tooñ na yàlla lool ku mën a yor ñeneent dem ñeneenteel ànd ak sàttam yam fa def na la metteel waa ji ko weesu génn ngiram maaliki soo bu yeneen ngir nu mu def mook maaliki sëriñ ma marja moom jandeer ma sóob la borom karaama la borom sañ-sañ la sëriñ ma marja moom jandeer saadix la boroomi xar baax la te mbër kaamil la sëriñ ma marja ma ca njar àllam la du njar ci soowum làmp faal mbaanig la sëriñ ma marja ma ca njar jar naa way ngir yoonu Seex Bàmba la soobu tey wey am na ngërëm ca làmp faal ak Mustafa ak taala faal amul morom ci fii ba faa gëm na xalifay Bàmba kay alhaaji ka boole Tuubaa Mbàkke ak jumaa ji waa soowu jant moo di seenub jant leeral na tëdd mépp lii dum lënt ngir moo ma noon dénk ma ndax nga dank ma ngir fu ma jëm jigéen taxaw ne denc ma fu ma fanaan jigéen taxaw ne jël ma di ma sarax boppam ba faf la jël ma moo tax ma faf dénk bi ab saa bopp ak bépp saadix bu ma jox ab nopp duma borom xam-xam ba war laa tontu waaye ñi fiy roy te gëlëm laay bantu amaana kuy laaj te borom xam-xam la amaana kuy wax te boroomu cër la amaana kuy laaj te borom xam-xam la amaana kuy wax te boroomu cër la samaytuha wasiyatan niswaani wa kulli jaahilin min as-subbaani déglul ma wax la tey la war ci góor ñi te muy la yàlla farataal jigéen ñi gannaaw canam ga wéy na bañ dencante def mutasawi jay ni bay laalante yi la yenent moom la yàlla te góor kena wasooy tënk ba laaj ko aw góor koddaay la mooy farata góor day wodde ñeem am na mën na gaaña duñ ko weddi nafaqatooy dund ba war na képp ku yor jigéen dërëm la mbaa muy pepp waaw gaa di wat un war na ñuy laalante ñeem sob na leen kat waru ñuy wumpante sin saadi suk naa dëkkuwaay bu yaatu war na borom kër fa këram bum faatu yii rek a war góor ci jigéen ñeem am na ko su ko amul mënu ko lam am war na ko góor gu amul mbooleem yeneen ti yëf yi yoon firi nab sëyam ci seen jabar yi góor gu ko am te di ko def ci yoon wi lislaam tasul soxnaam ci ngiri yoon yi jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko fayut alal seet ku ko neex mu jël ko guddi gu ñëw diirub dunam day njaaloo moo këm sëyal doom ya di doomi njaaloo guddi gu ñëw diirub dunam day njaaloo moo këm sëyal doom ya di doomi njaaloo yomal xiyaam suy dekki jaari sawara ànd ak borom këram ñu tàbbi saqara ku dox diggante jabar ak borom këram ba mooy boromam yàlla dootu la gërëm yomal xiyaam ngeen bokk tàbbi naar yi jéggi siraat sax day du ngeen fa jaar yi kun ci mayul jëkkër ba muy def lu xaraam yaa koy layoo fa yàlla mooy boroomi jaam ma dellu wax la fi la yàlla farataal te ko jigéen ji sëy ba tax ku ayataal jigéen ju leen boole wareef na laa san yor la di wodd di dundal dolli can ku leen fa boolewul wareefu laa san wareefu laa yor sànni laa gën di la san mën na juróom yetti jikkooy jigéen la imaamu Maalik moo ko wax moom góor la wajatu fi kitaabatil mudawwana riwaayatan an Maalikin musawwana jigéen na wattu làmmiñam moo njëkk bu muy rambaaj bu mu fen di jëw moo jekk jigéen na toog néegam te bu mu koy génn ñoŋal pëyam bu wér te bu mu xool kenn jigéen na topp ndigalal borom këram bàyyi tereem te di ko neexal ngir ngërëm jigéen borom këram na wattuy alalam bu mu yàqu mukk na ko def ni alalam
jigéen na féetewoo di santab sëriñam su ko joxeek su ko joxul na def sagab jigéen na féetewoo muñal borom këram lum ñàkk-ñàkk bu mu ko laaj bennub dërëm yi la juróom yett la yàlla wax ne jigéen ju leen boole ñu can lay sonne jigéen ju leen mënul ñu war laa génne sànni ca àll ba ci yoonu diine wareefu laa dundal wareefu laa san wareefu laa woddu araam na duy fen fal mar'atul lati li diinin tufsidu talaaquha min waajibin maa yursidu jigéen ju bon ju yàq diiney lislaam fase ko war na góor ña ngir bañ lu xaraam loo man defal leen loo mënul nga bàyyi leen moo war ci ñoom ba abadan fileeg feneen jigéen ju toppul yàlla toppul jëkkëram du am ngërëm file du am fële ngërëm ma njëkk laa wax waxi gaa yi diine soog laa waxal hadiisi xayri diine jigéen day topp yàlla topp jëkkëram tey noppi tey sangu te jekki ci këram bàyyi fay ak teesante bañ koo tongu te su ko laajee lum amul jaaxal ko nay dab bànnee xam fu mu jëm mu topp ko bu ko defee ta sax ca barke dal ko te seen jëkkër di leen muñal di leen teral di leen xamal diine bu wér di leen jubal ma wax la góor gu am alal am barke te faalewul këram su faatoo alku góor gu fa am alal ju wér te jeng féetee ci kenn bàyyi ñaar ngir dëng yawmal qiyaamati wetuk càmmooyam mooy dekki nday jor ga des ak bàmmeelam muy doxe benn tànk jëm siraata léeg-léeg malaaka dóor ko am talaata suuf taxañaale genn wet ga yóbbu muy laalawul laalaat di dox di tëbbu lu weesu kem ñeent fukki fan góor du ko am te tëlewul woppul te laalut waa këram kon xëtt nay sàtt ci ngiiru maaliki ngir la mu ànd ak ñaa bañaa di xaaliki jigéen juróom benn fukkam moo yaari weer ku ko geraw boroom këram tas na ca biir góor gu ci am ab dunu am koddu këram di mubboo weeri weer muy tëdd wala mu dem ne meng wàcc waa këram amuñu njël muy dox di denc ay dërëm yawmal xiyaam suy dekk jaari naar yi am fa junniy atte du am fom xaar yi kuy sangu njël di julli njël di joxe njël di wodd waa këram du gis lu koy la jël jàng ak julleeg jébbulu ak joxe alal mooy yoonu jannatu naxiimi yow defal jaaloog jëw ak def ab jabar ak jeng cib atte bañ la jàngkat ya jàng mooy yoon wa jëm ca sawaraw jahiimi ahasanallahu min arrajimi ma wax la tey jii la dagan ak lu xaraam la ca rasulullahi wax kon danga raam pëy mu xaraam góor gu ko mos dem sawara pëy mu xalaal góor gu ko mos naan kawsara ndigal ba takku soog a war a bul maf ñu saw naaru góor kon gaa yi tuur baraw ñu ku dem ci kuñ la mayagul dootul dagan loo ko dagaan dagaan mu may la du dagan ku ren ni mbaam mu meddi daaw du nàcc ku ren ni nag mu meddi daaw dif sàcc ndigal ma wax la tey li ma gis ci téere ci baatinam ak li ma xam ciy fóore ndigal ma wax la li ma gis ci téere ci baatinam ak li ma xam ciy fóore ma ñëkk a wax Seex Ahmadu Saqiiri lam wax ca way wa loolu am na seere yàlla bindul góor ak jigéen ngir bànneex ak topp yàlla la gu ànd ak lu ko neex laa bi qadaa'i sahwatin nufuusi kama naqalnaahu anir ra'iisi at-ta'nu fil farjil xalaali faxlama ka ta'ni fil jihaadi sawiyan huma bal taxnatun waaxidatun afdalu min sab'iina taxnatin bila xulfin sukin déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram Seex Bamba rekk a ko fi xam mooy yaaram jigéen ju leew yoon woo ci dem jihaar la ca noon yam yool màkka lii xibaar la ne yoon wu nekk sax a gën juróom ñaar fukki jihaar ca noon ya dëkkee bàkkaar falaak su bilaak si li lay safaan ba ku takkagul war daanu mel ni xaal ba pëy mu xaraam yoon woo ca dem bàkkaar la di rey jullit ya bëgg yoon neen yaar la te yoon wu nekk gën a bon juróom ñaar fukki jihaar ci ay jullit ngay bàkkaar su la lewul nga rey fa ñetti téeméer yu manque nit ci malaayika yu foor su la lewee malaaka yooyey dunnu di bind seeni yool ci diirab dunnu seetal ku rey nit kenn fil quraani ca saaru maa it dootu dem jinaani ka annama qatala mboolem duniyaa la yàlla wax foofale duna sunyaa kon nag ku rey junni ci ay malaaka ngir lu xaraam na muy layoog mawlaaka menn malaaka sax mënee su koo xam mënee su koo dayoo xajul ci xam-xam waa ji ko gëmbatum nu dem jinaana ku ko gëmul tuubul na dem niiraana tubtulahu min jumlati saqaayiri maal kabaayiri wa min damaayiri man njàmm yàlla bu ma rey malaaka te bu ma rey nit man sëriñ Muusaa Ka yàlla na nu def lu tax malaaka yi dunnu nit dunnu nuy dunnu te lislaam dunnu amina amina ne leen amina ci darajey Seex Bamba kay maamuuna déglul ma wax la lëf ca dénkab góor ña nga daldi xam ne ñépp a yem fa ngir ña góor yàlla ba mu koy bind fonkul lislaam moo tax mu bind ko jigéen dib surgaam góor it lu baax baax jigéen dib yóbbalam ci yoonu lislaam ko amul yóbbal du dem njool màkka mooy sababu kulli nasami moo tax ñu bind ñépp moom ak aadami te moo ne moon yóbbal ci yoon te di malaan mun na libaasun lanu wax ci alxuraan góor gu amul soxna ci yoonu diine te
mën a yor soxna di daane diine mel na ni kuy tukki yorul ab yóbbal yorul malaan yaramu neen ngay sargal tazawwajoo li anna afdalal rijaal fi haazihil ummati aksaral riyaal moo farataal denc jigéen ci lislaam ngir bëgg lislaam yokku feeg yowmal qiyaam jibril la ñëw ne fankihuu maa taaba minan nisaa'i mook la dey saxaaba jibril la ñëw ne fankihuu maa taaba minan nisaa'i mook la dey saxaaba benn ki ñaar mbaa ñett mbaa ñeneent la alxuraan wax ngir yanaa dum lënt aatoon nisaa saduqaatihinna la dellu wax can ya ëppante woon naa koo amul ak canam amooy wërteefam warul la koo yor kon nga gàdduy xàqam koo amul ak dundam amooy koddaayam ak dëkkuwaayam ak la wal cig laalam warul la koo yor sàkka yor koy ñaareel sàkkaa di ñetteel wala ngay ñeneenteel góor gu mënul yeneent yi ciy soxnaam yoon tas na waa këram ci diiney lislaam góor gu ko mënte di ko def ci lislaam du mel ni ngir mu tas këram fileeg saam bur yàlla laa yukallifullaahu la wax lu waay mënul tegu ko loola moo ko wax lépp lu waay mën nag te bañ ci diine lu mën a doon dana la yog mu biini lépp lu waay mën nag te bañ ci diine lu mën a doon dana la yog mu biini muy julli muy koor wala aj mbaa asaka mbaa ponki lislaam ya ca des laa sàkka mas ne tegal sulaa su teg rubaaxa la yàlla wax ci alquran neel haha sarti yorin yaa tax ba ngir ya wuute dencin ya wuute ilimaan ya wuute ahmadu hanbal nee na dencal benn ñe bëgg nga maanu sa kër ne jonn abu hanifata ne ñaar mbaa ñett te bul ñeneenteel kon nga maanu kottu sun ilimaan maaliga def ñeneenteel ne bu ko kenn weesu ba def juróomeel imaamu saafi'i yi ful ko ñaare ne man juróom ñetti jabar laay gaare di yàpp mbaam di yàpp fas ak bax la maalik araamal ko te jenn wax la di yàpp mbaam di yàpp fas ak bax la maalik araamal ko te jenn wax la te xam ne moo jàngal imaamu maaliki waaye ku ne diggam ga lay jox saaliki jàngal ma yow xayru sabilil mu'minin ci alquran bul weddi bul topp ñeneen walam yu'azzab bi ittifaaqi abdu bi fihli ma fihi xilaafun yabdo hadis ba ne fii aaxiri zamaani ngir yedda nañ mujj gannoo diiwaan yi ngir yi yépp mat na ñetti téeméer yu teg juróom benn fukkam te yépp a wóor man lam yuhit li jumlati sariha inkaaruhu li mahlakin dariha li annaha jaat ala sittina ba'da salaasi mi'atin tuftina waaju ca aw dem ca rasulillahi ngir moo ko digle woon li wajillahi bul weddi bul diingat te bul leen kaari bul roy boroomu jagle bul bàkkaari amaana kuñ naa la boroomu may la te fekk booba kat boroomu moy la amaana kuñ naa la boroom xarbaax la te fekk booba it boroom xaalis la amaana kuñ naa la boroom baatin la te fekk booba it boroom baatin la amaana kuy waare ne man te waaruwul fu mu tollu def lu rëy a rëy lu yaruwul ku waaru dootul talawaar moroomam day xënte woo far diggam ak boroomam alaykumoo anfusakum la yàlla wax ci alxuraan ku ne sikkam la war a wax amaana kuy jàjj ni man te jàjjuwul di récculoo ko tuub lu xam ne réccuwul ku jàjju dëgg day farak alhaaji tey dab la faatoon ci borom jumaa ji amaana kuñ naa la borom xar baax la te xotti luñ koy baax borom ak baax la lan taxriqal awaidal kawniya illa bi xarqi aadatin nafsiya bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu bambaay waada amaana kuñ naa la borom basiira te yaari gët ya sax gisul baseere wa in takun tadda bi kulli ma qadar fa anta doo basiratin wa doo basar wa in takun tadda bi kulli ma qadar fa anta doo basiratin wa doo basar bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu kookaay waada amaana kuñ naa la borom karama te fekk booba muy jëfee xaraama karamatul wali an la yasiya fi dahirin wa batinin wa ngusiya bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu bambaay waada amaana kuñ naa la borom xinaaya te fekk booba mooy borom jinaaya amaana kuñ naa la borom xinaaya te fekk booba muy borom jinaaya borom xinaaya dootu am jinaaya lum tooñ du tee diiwaan ya far ko moy ya borom xinaaya dootu am jinaaya lum tooñ du tee diiwaan faral ko moy ya man sabaqat min rabbihin xinaaya lahu fala tadurruhul jinaaya amaana kuñ naa la borom sañ-sañ la te fekk boobale borom caay-caay la sañ-sañ balaa am sañ am ak nattu ak tumuraankey ati at ba fattu amaana kuñ naa la boroomu jagle te fekk booba gaaya dañ koy jógle ak jagle dëgg ku ko am doo jagnu dangay jagal ñépp te doo wajagnu amaana kuñ naa la borom wilaaya te fekk booba muy borom riwaaya lakinnama maarifatul wali azabu min maarifatil ali bamba ko wax jant saful ak baada
du ko teree palamtu bàmbaay waada wali yu day wàlle di wul ni góor ña di wélli xel ya di defar jigéen ña amaana kuñ naa la borom diraaya te fekk muy xikaaya sol daraaya amaana kuñ naa la borom nihaaya te fekk booba amagul bidaaya amaana kuñ naa la borom fadail te xam ne mos tàggoogul ak rasail maa yi rasail la sëriñ bay ñëkke mootil fadail doora am fa mbàkke amaana kuñ naa la borom musoolu te muy borom xufoolu ak fuddoolu wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksiin fasal amaana kuy dajale gaayee tarbiya te xamagul yoonu murid day tarbiya amaana kuñ naa la borom xaqiiqa te xamewul sariya toog tariqa amaana kuy woote ñu naa ko fardu mu beru yoonam te xamul sax wirdu wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ilal jilaani aw intama li ahmad at-tijaani aw li simahuma min al aqtaabi is kulluhum dalla ala sawaabi amaana kuñ naa la borom ngërëm la te fekk boobakat borom dërëm la ridan wa rahmatun min allahi al badi' xayrun min ad-dunya wa ma fiha jami' amaana waajuy lekk ay hidaayam te amagul hudan diqim ataayaam hudan wa nuurun wa ridan wa baraka xat tuujibu sukoona summal xaraka amaana waaju naa la kookub seex la te seexluwul lu bon borom bànneex la amaana waaju naa la kookub seex la te seexluwul lu bon borom bànneex la ab seex da daa seexlu lu bon ngir yàlla te su meree seexal meram ngir yin la wal kaazimiina al xayza wal aafiina la yàlla wax yónneen ba mer ma seex na tuuboo alal fawzi ida adnabtumo duumoo alal sukooni is qadamtumo tuuboo alal fawzi ida adnabtumo duumoo alal sukooti id qadamtumo amaana kuñ naa la borom xam-xam la te soogunoo mbiram borom xiram la wa kasatul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal aza wa taabi al adaba summa al adaba wa huwa anta burra umman wa aba wal hamma wal hammata wal aqsal kabir wa sayqa inna sayqa bil birri jadir wal hamma wal hammata wal aqsal kabir wa sayqa inna sayqa bil birri jadir tariqatul adabi rahmatu saqir kal awbi wal ummi wa tawxirul kabir amaana kuy woote di wut ay taalube te mënta xamle booba yoonu taalube wasful muridi tarkawul irada li waji man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu man lam yurid shay'an lim siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu amaana kuy tarbiyaloo ka tarqiya te xamagul luy taxliya ak luy taxliya wa man li fiqhin wa tasawufin jama te wëlle si xoqan lahu an yuttaba ku yaruwul du yare kuñ tarbiyawul doo mën a tarbiyay murid doo mën a fal wa kullu man qabla wusulihi tasal walam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'an abada ay dal na kuy doxam mbaloor te jongagul bis bu daje ngaamaan ba xam ne jékkagul amaana kuy suumu di wut di woote xutbu te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu amaana kuy suumu di woote xutbu te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu wa rubba abdin qad ala indal uyun ka annahu xutbu raha haysu yabin wasiyatun tasara fil buldaani wa huwa kal qirdi la dar rahmaani amaana kuñ xeeb fii ba duñ ko faale te soo demee diiwaan mahal abdaali wa rubba abdin sanahu haqiru fi zahirin wa dimnahu kabiru wa rubba abdin sanahu hazimu fi zahirin wa dimnahu damimu wa rabbu yanzuru ila ma batana wal haqqu yanzuru ila ma alana wa rubba yanzuru ila ma batana wal khalqu yanzuru ila ma alana ja'alana allahu min allazina min al azabi dahra la minuna amaana kuñ naa la muridun saadiqu te fekk booba mooy maridun saariqu day daanu ay jëllu ñu naa ma sóob la te xam ne rombal pënn sax ak cóob la day dem ci réew ma di latoo alhaaji di laaj hadiya te du gis jumaa ji day bay di lekk te du def hidaaya kookaay marid buy sàcc wóor na gaaya suñ nee murid mu gaaw ne mbàkke bàlla te xam ne kat du wuy ji wooteeb yàlla Seex Bàmba noon na kuy wuyoo aw santam te doo wuyub santaane doo ab santam Seex Bàmba noon na kuy wuyoo aw santam te doo wuyub santaane doo ab santam yawmal qiyaam suy tàbbi doo ko santu te buy dugal saadiq ya doo ko tontu sifaatu saadiqil muridi mixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar asidq fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amrihi haysu warad wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaha hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat amaana kuy jébbalu fee di xàcc fee dootu siyaare fee xanaay siyaare fee te jubluwul lu dul xayaatu dunya
ak wota yaak tiitar ya ak yu bon ya man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin ani sabil Cheikh Modou Khadim Mbacké noon na Bamba lu tax na njëkkoon a muritoo Tuuba mel ni ki weer ñu mujj ñi mel ni biddiw te xam ne yaa jant ku leeral yaa ko raw mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu bul dëpp bul yàkkamti yow mi santu ña njëkk a jóg dañoo dawoon ngir yàlla ñi mujj a jóg roy leen di daw ngir yin la ña njëkk a jóg dañoo dawoon ngir yàlla ñi mujj a jóg roy leen di daw ngir yin la yi naari góor fuñ tollu dollee jaaju yi fas di xaaruy hëgg ngir faj aajo yooye murit xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke yi le murit fi aaxiri zamaani bëgguñ lu dul barke amuñ imaani wa saabiquuna doy na yàlla ko wax ci alquran dëggal na wa kullu man fatama nafsa bila isnin min as-sayqil murabbi xajila idil murabbi la yuridu fil murid ilal wusula najiyan min al marid wa sayqu la yuqalibu al musaffaha wa man xawaarid al murabbin tafaha Bamba ko wax ku yabu gëm man gëm naa ku yabu weddi ku dëppit man wéy naa Bamba ko wax ku yabu gëm man gëm naa ku yabu weddi ku dëppit man wéy naa amaana waaju def muridun saadiqu teb sëriñam mel ni ki man di faasiqu lu mu liggéey du am wusoolu waaye añub liggéey ba moom du suulu wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal wa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday sayqin fa yalqa mihanan wa kullu man lam yuddi sayqahu fala yanaalu fi talmidihi ma amala képp ku làqul ngërëmal ab sëriñam du mën a am ci taalubeem lay mébétam a'uuzu billahi minas saytaani li xew ci ji jamono ngir nasraani bi xarnoob ganelaak nasraani ak ceddo yeeg jigéen ñi ak saytaane bi xarnoob ganelaak nasraani ak ceddo yeeg jigéen ñi ak saytaane woroom mi koppateeg woroom curu cara ñi nañu tekkeetuñu tey dara boroom mi beere ak boroom mi kaske ñoo tekki tey ñooy fayu weer fa banque xarnu bi faaleetuñ ku dul boroom dërëm kenn amatul soxla ci diine ak ngërëm amaana waa ji ñëw fi yow di jébbulu te jubluwut ca dara lut lum yóbbuloo jaay nañu léegi ak cëriñ jëndee njariñ sëriñ bu leen dootul jariñ doomat sëriñ gaa yaa nga naa sëriñ balaa matul sëriñ dalay mënal di la defar di la jariñ te àdduna xaalis taxul ñuy jébbulu ne kon nu dem ànd ak moreel tey jengulu kullu muridin bi yaloodu yasaadu wa innahu min al adamu bangadu li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja wa kullu man lam yawhi sayqin mursida fa sayquhu saytaanu haysu qasada wa kullu man lam yahwi sayqan mursida fa sayquhu saytaanu haysu qasada Bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu kookaay waada déglul ma wax la tey li xew ci jamono nga xam ne yàqu na fi nun ngir amunu wa fi hadisi aaxiri zamani wasiyatun li jumlatin niswaani haza zamanu aqbahul asmaani li kasratil hisaani fil buldaani wa qillatul xayaa'i fi niswaani wa qillatul xayaa'i fi sibyaani wa qillatul axyaari wal abraari wa kasratul nifaaqi wal fujjaari wa maylu julli naasi lin nasraani waylun liman maala ila nasraani ta'zimu di maalin wa taaxirul azim taxdimu jaahilin wa taaxirul alim addina wëlbatiku naag dajjaali ña féete woon gannaaw a jiitu yaale addina wëlbatiku naag dajjaali ña féete woon gannaaw a jiitu yaale salaasatun laysa hala amaanu alhabdu wan nisaa'u was sultaanu salaasatun laysa lahal amaanu alhabdu wan nisaa'u was sultaanu ceddoog jigéen ak jaam amuñ karaama amuñu wëllëre amuñ maqaama addis ba nee jaam ak jigéen ak ceddo jiim ak jahannama yëngal seen kàddu kuy wéy ci seen pexe di àndanoog ñoom jahannama ngi lay xaaru doo tàggoog ñoom pexem jigéen a raw pexem saytaane li annaha habaa'ilu saytaani dootuñu ànd kenn lut ko am dërëm dootuñu màggal kenn lut borom dërëm dootuñu jiital kenn lut borom dërëm ak mbokk wéy na lépp wéy na lut dërëm dootuñu dëggal waxi kenn lu dul boroomi junni weddil ñenn ku ami junni judduwaat di buur fare ku ko amul ñu ber la loo gore ku ami junni foo nobaan ñu may la sa sikki jeena ku amul ñu moy la loo wax ñu weddi loo defar ñu yàq loo jaamu yàlla rus ne séq moo tax ba Ibra Jóob Masar fa Jurbel waxoon na aw bayit ma dollee dëggal zamaanuna hada zamaanu dirhami man lam yanal fa innahu lam yukrami zamaanuna hada zamaanul fiddati ku ko amul ñu folli daldi falati xaalis xaniimatun mu gën lu dul wurus naa iluha gistee ko ci fi mbooloo murus xaalis xaniimatun mu gën lu dul wurus naa iluha gistee ko fi mbooloo murus man naa laha ku nekk daal koy bokkoo
wantasaras ma du dem ba tàggoo mën naa la ha ndaw su la soob nga jël ko insa arab bi koo gëreet la jël ko mën naa la ha soo ko joxee borom ndar daraja joo ko ñaan mu may la lu du ndar mën naa la ha soo ko joxee waa bureau ba koo mën a léewtool ñu yoral la bëre ba mën naa la ha soo ko joxee ay avocat soo yabu woon rey nit amul kii ak kaa mën naa la ha soo ko joxee waa Makka yardoo bi laa suxtin kasa waa Mbàkke law niltuha te kon mu fob ko jox leen li waji man su ngeen jëfee mu fay leen xam naa damay waare di wax ñuy dégg ci nopp waaye xol yi dootuñ dégg ahonsu billahi li xew ci jamono kenn jëmmatul dara lu juunu juunu ahonsu billahi li xew ci jamono kenn jëmmatul dara lu juunu juunu kenn rusatul kenn lu ruslu kenn ragalul kenn lu raglu kenn tiitatul kenn lu tiitlu kenn ragalut yàllaati mbaa rasuulu kenn amatul baay baab sëriñ booy topp ba tax nga war maal waa këram ñoom ñëpp doxaani seeni soxna moo xew léegi góor ñaak jigéen ñaay fekk yante léegi doxaani seeni soxna moo xew léegi góor ñaak jigéen ñaay fekk yante léegi murit bu xool soxna sëriñ ba yàqule soxna su xool dongab sëriñ ba yàqule murit bu tàbbi néeg jigéeni sëriñam ba toog ca lal ba booba dem na ca ndeyam sàkkaa mu def lu weesu toog ca lal ba ca doom ya mbaa njaboot ga mbaa jabar ya wala mu àbbu ay sërëm di sangoo wala mu tànk am ndoxam di jàngoo boobee murit ndee la fa gaa yi diiwaan ndegam ma ngay dundit du làkk ridwaan ku weddi lii ndégal ma wax lay seere yoo xam ne moo raw waxi fóoreeg téere keroog ba nuy deqali sun maam cerno gerteem fa daarul muxti moo raw arno keroog muriti kànk yépp ay seere ak yooy kajoor muy togg reer yuñ reere seex sàmba yaasin ka ma won farum naan doom jaafa bug satal la dem bay bëgga naan yóbbu ko tàbbeeg moom ca biir wërmbal ba maam cerno woo moor fàttali xarit ba ne ko yëgal ko ne ko fab na yaayam tàbbi ci néeg def ca defiinu baayam na daldi tuub mbaalu ko mooy mu xalku moor kumba tuub maam cerno faf jéggal ko nekk satalaab mel ni sëriñ mbaab wërmbal ba sunu maam cerno di waaree gërbal nekk satalaab mel ni sëriñ mbaab wërmbal ba sunu maam cerno di waaree gërbal sàkkaale neen na ngeen ni wormaal seex yi ak doomi bàmba yi te xuuf bànneex yi lalub sëriñ la bul ko toogee toogub sëriñ la bul ko toogee fasu sëriñ la bul ko abbu war koy dawal doxal ba weesu gàbbu watab sëriñ la bul ca dugg di tooganoo benn palaas ne goggu wala tujaaris mahawoo fawqal firaas la bàmba wax ca nëx ju ab sëriñ du maas soxna sëriñ la bul ko xooli bët doomi sëriñ la mat naa mayi gët sëtub sëriñ la bul def googe ba màggaloo ko na nga raam man mooge kon yàlla màggal la ci barkem maamam ak i mbiram ak dara jaam ak baayam bul toog fi sab sëriñ di soow nib toole wala nga bokk ak moom di lekki xoole bul toog fi sab sëriñ di soow nib toole wala nga bokk ak moom di lekki xoole laa tarfa'u aswaatakum la yàlla wax ci alxuraan bu leen fa soo sàkkaamarax bul tàbbi yow sa néeg sëriñ ndem woowu la ci ndigalam yàlla ko wax ndem seexu la te seex ba it bu mu fa toog di waxtaan jëme fajar yàlla ko wax ci alxuraan te seex ba it bu mu fa toog di waxtaan jëme fajar yàlla ko wax ci alxuraan ca saarul ahzaab ma nga naa laata du xuloo néegab rasulullahi kenn du fa xuloo ca saarul ahzaab ma nga naa fantasiroo bu leen fa waxtaane na ngeen tasaaroo yonent daa soxla di am seen kersa jibrilu ñëw ne yàlla amul kersa njool màkk kersaam nga la naa yastax yi bur yàlla moom na laahu laa yastax yi ma dellu wax la lu ni mel ca Bàmba nga xam ne moo fi nekkaloon yonent ba at ya sëriñ Tuubaa di sañ ci daarul xuddoos waa Mbàkke ñëw di waaru at ma sëriñ Tuubaa di sañ ci daarul xuddoos waa Mbàkke ñëw di waaru mu yeew fa saa maam soxna Asta Mbàkke dalal ko ci ndéeg ne ko ñaan fi barke wax ko fa lool mënee su koo lax baaru ci diggam ak maam Mor mu dollee waaru ba mu fa amee ay fan ba dellu Mbàkke Seex Bàmba ne daaru gi am na barke daldi tuxal néegam ba ak wurmbal ba indi ko Tuubaa ngir ga wormaal bër ba te sañu caata beeti ngir màggal ko ngir diggam ak baayam ba ak wormaal ko ku weddi laaj ko soxna Faati Silla moo ma ko doon xibaar bagaan dub Silla bisub keroog la doomi Abbaas faatu yàlla na nu dund bu nu gaaw a faatu baabu nisaa i kuy jigéen wallaahi na jéem a roy bintu rasuulillaahi